soxor gratuitement añ gratuitement ëññati gratuitement topp doomu aadama di ko sëkkatal ba ñu xëy ne ici repose nga koy dugal di ko estati di ko jooyal jooyu ñorul di ko defal ka fi nekkoon dem na yaa baaxoon yaa lii li ngeen di seede ci ginnaaw nit ñi lu tax mënoo leen koo seedeel bi ñuy dund soo ko mënta seedeel bi muy dund nga maandu ci moom man de gisuma lu mu leen demandé wu leen dara seen télé yi fukki junne juróom-benn ak ñetti téeméer yi tax ngeen yéeg nit ñi lànk ne doo leen wàcc ku leen neex ngeen tëggal ko yaa jàngaandi woon fobal say téere jël seen dund gi pàccaaral ko yéen a gën a dëng ñëpp yéen a ëpp ñëpp sikk ndax ku yor loxo bu taq ay neefare nga bëgg caa génne benn baaraam di ko joxoñ nit ku la wonub léegi tëne la musuma amul góom boo ko ñemee mbéj ko nekku du dëgg yéen da ngeen naa yor monopole diine ji da ngeen naa yor monopole dëgg bi da ngeen naa yor monopole tarixa yi wala da ngeen naa yor monopole adduna bi ba tax ngeen di terroriser nit ñi ay waay fi sabilillah xanaa lu nit nekk ci mbon ba weeru koor taxaw taafeer ñaar fukki fan ak juróom-ñett ngeen war a mën a lem seen geen yi toog ci te may nit ñi jàmm ñu woor ci jàmm kii li ko dal metti na ndaw lu toll ci digg addunaam ndayam faatu te nday di wéeruwaay nday di dàllu gëléem amul remplaçant ñu ne déedéet waaye mu koy jooy noppee guñu ko baayam bi nga xam ne moo doon wéeruwaayam faatu muy vidd bu metti ndax ku sa ndey dem sa xaaju dund dem na mu nekk di jooy loolu xamu leen ay antécédent bul juger sama présent te xamoo sama passé bul ree sama présent ndax mën na nekk sa futur te mbokk ku jéggeegul dex waroo lekkul lab ci yenduwul sa kër fanaan ci sab lal sangoowul sam ndox yóbbaale woo ko ci courant te yorub dépense am du dem ba àbb la mbubb ñaanu law dàll ay waay fi sabilillah ci kattanuk yàlla te nga maandu ci moom ñaaw ngeenu làmmiñ mën ngeen a xaste xanaa moomu dëkk sax eggul ci ko wopp nga rendilu ko nag dinga ko ba nag mu jël chance am dem hôpital faju ji ne lan la leen demandé arrêté leen ngeen bàyyi nit kii ngeen topp di ko xor ñooñal barke Cheikhul Xaddim yéen a ngi rey jaami yàlla yi te bu ngeen ko yëgee ak bu ngeen ko yëgul moo tax la maam Cheikh Tidiane Al Maktoum ne woon bu kenn wàcc ci àdduna ne reyu ma nit te dama ñu ci écran géant ba kii bu ngeen ko toñ-toñalee xor-xoral ko ba mu faatu ca këram gee wala yon subillaa ñaanaluma ko bu ngeen paree lu ngeen di wax non pourtant nit ku baax la woon ñun koy dañ koo comprendre woon te yéen a koy gën a estati may leen nit ñi jàmm ñu dundu yoru leen dundug jaami yàlla yi may leen nit ñi ñu xet ab épanouir may leen nit ñi ñu enjoy seen life ku ci nekk ci yéen lu muy xool ci nit ba di ko bañ lu ko yées a ngi ci moom te yàlla bàyyee ko li ngay